tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. amati mbégte ak baneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal ñu leen bu baax jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne defi man di taataane xibaar yi li ci gën a fës nag dañu koy du rek mbiram ki nga xamante ne moom mooy Fallou Fall bu fekkee ne bàyyi nañ ko nag kii di tantam bu ñu muytulee rek dina daal di am jafe-jafe di kàddu yi nga xamante ne rek révélation bu doy waar bu Daouda Mine daal di fësal ci ab vidéo moom Fallou Fall mi nga xamante ne rek dañ ko daal di jiñoon ne dafa daal di sàkko ab rakkam ba daal di koy daan fukki ati kaso ak juróom jamono ji bu fekkee ne rek dañuy xaarandi ba procès ndax moom si jëmi boppam rek yëf yi jotoon nañ ko médiatiser mu yaatu lool waaye nag procès bi nga xamante ne rek amoon na ni ki àllarba ba ñi génn cour d'appel bi nag da koo daal di dàqandi ba 27 août ngir rek ñu mun a amal li nga xamante ne moom mooy délibération bi ci naka nu ne nag daat nañu gis ne rek kii di Fallou Fall naam sax ñii di ay avocat am sàkku woon nañ ngir mu am ab bàyyip négandiku waaye mbir mu nu mel nag mujjul woon sotti moom nag dañ ko daal di jox rendez-vous ni ki 27 août ci ab vidéo boo xamante ne rek chroniqueur bi xam-xamam màcc ci wàllum justice di Daouda Mbodj daal di yëkkati moo di ne bu fekkee ne dañoo daal di bàyyi nag Fallou Fall ne toppewuñu ko dara tantam ji nag bu ñu muytulee rek dina daal di am jafe-jafe ci wàllum yoon ginnaaw vidéo bi nga xamante ne rek jamono ji nag mu ngay lëmbee bu baax réseaux sociaux yi jëm ci wàllum justice dina yëngal bu baax nag njaboot gi rawatina nag ni ñu koy suivre ci réseaux sociaux yi laata ñetti semaine dong rek ngir ñu amal boobu les verdict ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di desandi rek ci kaddu yi nga xamante ne rek ilimaanu jawrin bu njëkk bi di Ousmane Sonko daal dina koy yëkkati moom premier ministre bi nag fas na yéene amal ab tukkib nemmeeku foofu ca diwaan bu Turquie ni ki juróom benn fan jàpp fukki fan ci weeru août bi ci atum 2025 dana fas yéene gisanteeg sénégalais ya nekk foofu ni ki samedi yemoo ko juróom-ñeenti fan ci weeru août bu 20h jotee foofu ca hôtel Méridien d'Istanbul bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci ambassade Turquie bu réew bu Sénégal ba tey ci wàllum xibaar nag bu ñu jugee ko foofu dañuy desandi ci demande de visa ambassade des États-Unis bu nekk fii ci réew bu Sénégal daat ne fixé nag yeneen règle yu bees ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo bëgg nag ay visa nag jamono ji képp koo xamante ne da nga soxla visa moo xam nag mu nekk visa boo xamante ne da nga bëgg a am saa nga jaaree nag ci li nga xamante ne rek moom mooy yeneen yoon ci naka ñu ne nañ dal faw rek nga daal di rendre public sa paramètre de confidentialité ak compte yi nga am ci réseaux sociaux yi yooyu yëpp nag ñu ngi ko daal di dëxëñ ci nouvelle directive yi nga xamante ne daal nañ koy jël ci naka ñu ne nag dinañuy def contrôle complet bu yaatu nag ci li nga xamante ne rek yaa ngi koy def mu nekk ay activités yoo xamante ne rek ne nañu ay activité en ligne lañu ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di desandi rek ci luubal yi nga xamante ne jot nañ ko def koppar yi kii di Amadou Ba mu nekk vice président bu pencum ndaw réew mi ne bu fekkee ne rek ab nit buñ jàpp ne sàcc nga da nga daal di sàcc ay milliards ci diggante bi nga ñàkk sa bakkan sa dossier nekkul li ñu war a tëj ndaxte nag état moom mooy ñàkk xaalisam te bu paree nag njaboot gi ñoom ñooy daal di pàccoo sa xaalis te dara du xew di kaddu yi nga xamante ne rek kii di Amadou Ba daal dina koy yëkkati ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy addu wax ci coow li nga xamante ne rek moom moo desandi ci séddalum ceeb mi nga xamante ne rek amoon na ci temps Covid 19 daal dinañ ci demmeeku nag ay tuuma ay accusation ay surfacturation yoo xamante ne rek tey ji daal nañu viser société yi ci mel ni Aventis ak Africa Eco bu ñu sukkandikoo nag ci anam bi nga xamante ne rek moom lañ doon saytoo boobule ceeb ci marché yi ñeel coronavirus bi nga xamante ne rek amoon na fi temps bu ñu sukkandikoo tamit ci ki nga xamante ne rek moom mooy Ramez Samis Bourgi mi nga xamante ne dara dañuy considéré ne moom yooyu les entreprises nga xamante ne rek jamono ji ñu ngi leen di topp ci wàllum surfacturation bu ci mel ni nag Rayat Hachemi ak Eric Bourgi yi nga xamante ne rek ñoom ñoo teewal Louis Défi ak compagnie bu Sénégal ñoom ñooñu ñëpp nag jamono ji ñuy wax yoon daal dina leen viser li nga xamante ne rek moom mooy ab yaatal ngir mën a indi leeral nag ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel ceeb boobu ñu doon séddale ci temps Covid 19 bi lee ba tey ci wàllum xibaar nag bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi rek wax ci grand magal de Touba bi nga xamante ne fas yéene nañu ko amal niki àllarba yem fukki fan ak ñett ci weeru août
ci atum 2025 bi ñu nekk ginnaaw tukki nemmeeku bi nga xamante ne rek ñu ngi ko cee def jëwriñ bu ñu dénk wàllum paj mi di Ibrahima Sy daat nay expliqué que ni ab enveloppe bu toll ci 800 millions de francs CFA nag la ñu daal di soxla rek ngir xool bu baax nag li nga xamante ne moom mooy coupe budgétaire yu 6 milliards yi mu nekk priorité yoo xamante ni rek tey jii war nañ koo centré comme infrastructure sanitaire ci dëkk bu sell ba mu nekk nag xibaar bi nga xamante ne rek daal dinañu koy fësal ba tey ci wàllum xibaar leneen li nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko mu ñeel nag redressement économie bu social ki nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Wilane nekk cadre parti social daal tey àddu nag nee na daal boobu le redressement ci réew bu Sénégal mënuñu ko def sans justice sociale wala transparence wala participation nit ñi moom Abdoulaye Wilane nag daal ne dénoncé boobu le redressement fiscal ginnaaw bu mu gisee ni rek dafa nekk ab plan boo xamante ne rek amul bopp amul genn ndax dañoo daal di gis ñàkk teewaayu cadrage macroéconomique yi ci yëf yi amul benn indicateur bu sérieux boo xamante ne rek dina gunge boobu le feuille de route rawatina hypothèse jëm ci production ak li nga xamante ne rek moom mooy inflation ak pression fiscale bi mu ne document bu programmation budgétaire économique pluriannuel nekk nag ci atum 2025 jàpp 2027 bu ñu ko prévoyé dinañ am croissance bu toll ci 9,7 mu nekk réduction boo xamante ni daal nañ am déficit 3% PID jubbanti comme avance ci naka ñu ne nag ne nañu daal faw rek ñu daal di xool ndaxte lañ ca wax nag nekk na mbir moo xamante ne rek bu leen jaaxal la di kat bi nga xamante ni rek kii di Abdoulaye Wilane daal dina koy yëkkati ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jugee ko foofu nag dañuy desal ci wàllum infrastructure foofu ca Grand Théâtre National dinañu ko tëj nag ni ki 1er jàpp 30 août bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am li waral nag ñu koy tëj du lenn rek lu gën kaa yeesalaat gën kaa ñoŋalaat looloo waral nag ñu ne dañ koy daal di tëj annonce bu nu met directeur ba di Serigne Fall Gueye moom moo ko daal di xamle dina nag dañoo bëgg a yeesalaat fi nga xamante ne moom mooy Grand Théâtre moo waral rek ñu fas yéene ko tëj ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu nag dañu àddu rek wutali dara ji kaw ji di université Cheikh Anta Diop bu Dakar directeur général bi nag daat nay def annonce que ne pare na pour tëj campus social boobule bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne rek daat nañu koy am foofa ca centre des œuvres universitaires bu Dakar daat nañu annoncé ni ki tey ci talaata ji yemoo ko juróomi fan ci weeru août ci atum 2025 lu ñeel nag tëj boobule campus social yëf yi nag ne nañ dinañu ko door ni ki dimanche yemoo fukki fan ci weeru août bu 10h jotee annonce bu nu mel nag ñu ngi ko daal di fësal ci ab note d'information boo xamante ne rek directeur général bu COUD di docteur Néné Mbodj moom moo ko daal di xamle. ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy desandi rek ci màggalu Tuubaa gi daat nañuy nemmeeku nag yu bari yoo xamante ne rek ma ngay wutali diwaan bu Mbuur bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am ay nagu soxna Aïda Saliou Thioune daat nañu gis nag yi nag yu bari lool te takk ginnaaw fukki fan képp rek des ñu amal nag màggal gi gis nañ ne rek foo tourné nag jamono ji daal nag yaa ngay lëmbee gëlëm ya ba ci xar yaak bëy ya ak ginaar yi bu ñu sukkandikoo ci ab Twitter bi nga xamante ne soxna Aïda Saliou Thioune daat na koy fësal mu ñeel nag màggalu wàccaay Tuubaa gi waaye yemul ca nag ay tonu soble ay montagne pomme de terre ay ceeb ak ay diwlin gu bëree bëri rek gis nañ ko fa comme nañ koy amalee saa su ne comme na leen ko seen sëriñ Cheikh Béthio Thioune yaa nañ woon moo di yaa gën a gaawle yaa gën a neexle mu nekk nag mbir moo xamante ne rek kii di sëriñ Béthio moo ko ñaanaloon waaye tamit mu nekk kàddu yoo xamante ne rek tey ji daat nay fësal yëf yi ginnaaw bu ñu gisee ne rek boobu lee màggal nag ñu ngi koy waajal ak doole jamono ji lépp yemb na ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu dañuy àddu wax ci accident bu métti bi nga xamante ne rek daat nay am nag ci bésub altine bi lee ginnaaw bu 20h jotee foofu ca diwaan bu pharmacie Sinthiou nekk ca diwaan bu Malem ci département bu Tambacounda bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daat nañu koy am benn bus moom moo daal di mbëkkanteeg benn camion malien ci naka ñu ne benn doomu aadama jot ca ñàkk bakkanam ñu bari ci ñoom nag jëlee ci gaañu-gaañu yu métti métti boobule accident mu ngi daal di dox ci diggante benn bus malien ak benn camion bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am boobule accident nag ma nga xewee ci Sinthiou Malem ca région bu Tambacounda ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy blessé yi daat nañ leen évacuer ngir xool bu baax li nga xamante ne rek moom mooy seen ko wér gu yaram ñu fàttali leen boobule accident benn doomu aadama jot na cee ñàkk lii di bakkanam jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte abonné bés cloche de notification yi ngi dara bañ leen raw